asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ci département Guédiawaye ca Wakhinane Nimzatt ginnaaw bi ñu génnee ci élection locale yi dëgmal élection législative yi looleen lépp nag ni leader bu mag bi di acteur politique ñu gën ko xam ci Massamba Fall moom kat ma nga àndoon ak position bi yëpp di dagaan baatu askan bi foofee ca Wakhinane Nimzatt ginnaaw bi mu ñàkkee élection yooyee ca Wakhinane Nimzatt dafa dëgmal ànd ak Yewwi Askan Wi ak Wallu ànd ak ceek leader bu mag boobee ñu gën ko xam ci Ahmed Aïdara, maire de ville de Guédiawaye, ànd fa campagne bu mag a mag ba lool waaye Yewwi ak Wallu Askan bi gagné foofee ci législative yi ci député ya toog nañ lu yàgg déggatuñu kookee di leader bu mag boobee di gën ko xam ci Massamba déggatuñ ko benn yoon ba ginnaaw bi ñu dégg ni ci roje kankang yi moom kat dafa mujjee dem ànd ak Amadou Ba la ko waral Amadou Ba di goroom loolee nag muy kaddu yoo xam ni lëndëmoon na ci xelu nit ñi waaye loolee indi na ci ay leeral moom Massamba ginnaaw bi ko maxaali kan jokkoog moom foofee ca bitim réew laaj ko li ñuy dégg fii ci Sénégal ni kat dangaa mujj ànd ak sa goro boobee di Amadou Ba loolee lan moo ko waral ci moom Massamba ma ngay tebbi tuuma di wax ni loolee kat dara amu ci du ay kaddu yu wér li wér te wóor mi ngi resté ci opposition bi te tey la gën a nekk ci opposition bi nekk goro Amadou Ba taxuta nekk ci opposition bi la ko ñor ci Sénégal mu ngi koy ñor ba léegi ba ko maxaali laajaate la waral ñuy wax ni kat dégg nañ ni Amadou Ba sa goro la loolee kat war naa mën a jur ni ànd ak Amadou Ba lee na loolee nag du ci yëy du ci yàbbi ginnaaw bi mu nekkee goro Amadou Ba moom Massamba nag ma ngay leeral ni maxaali daal li wér te wóor dina wonewaat boppam ci langue politique gi ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ci février 2024